yaa ngi ci biir Noreyni TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bés cloche notification bi email tey partagé Noreyni TV leer gi jolli na. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar yaa ngi si Noreyni TV te ñu ñëwoon fii ci Jomxel ci gàmmu nga xam ne mooy gàmmu sëriñ Mamadou Ndiaye Jomxel di taalibe sëriñ Mansour nga ànd ak Noreyni TV di waa kër sëriñ Mansour ñëwoon ci waañ bi xool seen programme nu mu tëddee ak nu ngeen programmé lépp loo xam ne xewal la ci bés yi nga xam ne nit ñi dañ koy soxla tey nag ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi wax ñu yéen ñi nga xam ne yéen a jiite waañ bi naka ngeen bëgg a programmer seen togg gi ak lépp loo xam ne luy xewal luy berne ci bés bi ba nga xam ne képp ku fi ñëw rek lépp lu ñuy soxla ci mbiru lekk ak naan lépp dina ko am incha allah ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi. Omar Thiongaan laa tudd. Omar Thiongaan ñu ngi lay ziar bu baax dafa mel ni yow la ñu wax ne yaa jiite waañ bi ñu bëggoon rek comme ni ma ko waxee léegi nga fàttali ñu programme bi ci gàmmo gi ak waañ bi kañ ngeen commencé jiite waañ bi ak lépp loo xam ne lu jëm si mbiru bernde yi la lan ngeen ko fas yéene liggéeyee. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bésu tey bii nag dafa nekk loo xam ne moom wax dëgg yàlla cosaan la fii yàgg na fi fii ci kër moo ci Jomxel ci sëñ Modou Ndiaye sëriñam sëñ Mansour Ndiaye jàngee nag depuis bañ ko commencé ba léegi war na am 20 ans mais berne bi moom heure boo ñëwee fii ci waañ bi wax dëgg yàlla macha allah ay dëkk ñoom ñoo fiy tase mais at bu ne suñu defee ñaari nag dañ koy yokk at bu ne dañuy yokk ganaar yeeg nag yeeg xar yeeg lépp bu njëkk suñ ko doon def fii dañ doon am problème mais fi mu nekk nii vraiment ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi xam ne jàng yi moom wax dëgg yàlla
tegu na ci yoon dëkk bi fi mu nekk nii kër goo dugg dañuy def bernde pour gan yi te loolu yëpp sëñ Mansour moo ko waral ak sëñ Modou Ndiaye ak yàlla suñu borom di sant di gërëm waañ bi moom yàgg nañ ko fay nekk di ko diriger mais bernde boo yaakaar ci àdduna mu ngi fii du boisson du petit pois lépp a ngi fii ci biir waañ bi xiiwal bu bëree ngi fii wax dëgg yàlla sant yàlla rek la ñuy def di ko sant di ko gërëm di ko ñaan di ko def ay at bu magat booy raam ci ñun ñëpp te ñu fekke ko te tal ko ci barki yàlla waañ bi moom lépp civilisé na ordre sawel a ngi fii lépp a ngi fii lépp loo xam ne daal affaire u cet la dañ ciy taxaw gis nga nit ñi fi ñuy taxawee gis nga organisé bi ni ñu koy defee nii bëgguñ fi cambal bëgguñ ci dara parce que loo xam ne vraiment ay doomu aadama lañ koy jox dañ ko war a respecté te respecté nañ ko teg nañ ko ci yoon it di ñaan di ko fekkee ay at yu bëree bëri di ñaanal sëñ bi wér ak wér léegi fan yi gudd ak mujj gu rafet ci barki yàlla. jërëjëf si organisation boobu laa bëggoon a wax rek dafa parce que biñ ñëwee gis nañ waañ bi organisé wu. jigéen ñi ñu ngi ci côté bi góor ñi nekk ci côté bi ku ci nekk yaa ngi ci li nga xam ne loolu moo la war a wala foofu ngay féetee. ndax balaa bés bi dafa amoon ay programme yoo xam ne moom ngeen doon teg pour préparer lii ndax lii moom dafa mel ni ak ni ngeen ko organisé ni amul lenn loo xam ne lu jaxasoo la ndax dafa doon loo xam ne lu ngeen waajal la wala dañ leen yar ci li nga xam ne ku ci nekk boo ñëwee si bés bi rek di nga xam fan nga war a féetee. waaw loolu nga wax noonu dëgg la heure bu ñu ko jàppee dañ koy waajal waaju it dañuy woote ñëpp góor ak jigéen ñëpp la ñu tase fii ci tante bi sëñ bi ne jàppal nañu jour ba ñu ñaan di ñaan yàlla pour fekk ko su boobaa nag ñii dañuy jàpp fii ñii jàpp fii jigéen ñi dañuy waxtaan ak ñoom góor ñi dañuy waxtaan ak ñoom gis nga fii góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ay dajaloo fii ci waañ bi mais amul benn problème du fi am lu dul jàmm ak salaam ñëpp ay liggéey jigéen ñi fu ne la ñuy jógee gox bu ne jigéen ñi danañ fa jógee ñëw fii mais ku ñëw rek danañ la jox nga barkelu ci liggéey bi ñun siisuñ ko kenn waaw puusuñu kenn ñëpp la ñu yaatal pour ñu ñëw dugg jàpp ci barkelu mosuñu am problème te yàlla bu ñu am problème waaw mais waxtaan bi moom presque benn yoon lay nekk rek suñu waxtaanee rek dañuy déggoo ñun ñëpp ci kaddu waaw koo gis liñ la jox liñ la cëroo ne topp ko da nga koy topp amul werante ku loo soxla ñëw ci man ma ne la demal ci diw noonu lañ koy organiser. añ yi su paree ne it bala may def dara dana laaj ndigal dem ba ci sëñ bi mu jox ma ndigal ma doog a commencé yëg gis nga fi mu nekk nii ñu ngi commencé di yóbbu ci samay ndigal ak ndigalu sëñ bi moo tax ñu koy yóbbu. salaam. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon mbokk Noreyni TV ñu ànd ak yéen ci programme rek kon ni ñu ko defee ak kii dugg ci ruq-ruqaan yëpp nga xam ne fépp foo xam ne daal programme bi la tënku activité bu ci nekk rek ku ci nekk ñu jéem a xool nan nga programmer say nit ak nan ngay doxalee programme bi kon ñu ànd ak yéen ci yeneen ruq yi incha allah. yaay booy maa ngi lay ziar. yal na yàlla nangu siyaar. fàttali ñu tur bi ak sant bi. Maguette Touré Jom Xel yaa ngi ci Noreyni TV di waa kër Serigne Mansour Ndiaye tey ñëwoon teew fi Jom Xel ci gàmmoo Serigne Modou Ndiaye bi nga xam ne taalibe Serigne Mansour la nga xam ne ñaari kër yëpp benn lañu tey nag ñëwoon fi ànd ak Noreyni TV fas yéene wane programme bi yëpp ñu nekkoon fii ci waañ bi ba léegi wax nañ ak ki nga xam ne tey moo jiite góor ñi wala moo jiite waañ bi ñu bëggoon rek nga fàttalu ñu lenn ci taarixu waañ bi wala lenn ci taarixu gàmmoo gi bi ngeen fi nekkee ak léegi ak programme bi yëpp naka ngeen koy gérer ci côté jigéen ñi ak ci côté góor ñi yëpp ba lépp mën a jaar yoon. nag sëñ Modou Ndiaye sama doom la sama sëriñ la sama sëriñu waa kër la kontaan ci moom bég ci moom waañ bi moom macha allah tubaarikala lépp loo fi yaakaar mu fi ci bernde poisson lekk goo yaakaar rek ñu ngi koy jaay rek mu ci biir waañ bi loo fi gis rek lépp a ngi ci biir waañ bi kontaan na ci sëñ Mansour Ndiaye ci sëñ ci Aliou Ndiaye bu ñu fa demee macha allah suñu yaram yëpp ay dee ndax kontaan xol bu sedd ñu bëgg sëñ Modou Ndiaye ñu bëgg ko sëñ Modou Ndiaye nag yàllaa ko def nii kenn mënu ci dara ku ko bëgg yàlla la ku ko bañate yàlla la ci kaw ci kanam rek. man na dama ko bëgg ba mënuma jàkkaarloo moom wax ak moom ndax sama xol ma ko gisee sama xol day sedd ci moom ndax mbaaxam ak yërmandem ak mën a jàppale nit ak mën a dimbale nit ak mën a xeexle dëkk bi bu naatee rek. yàlla ak sëñ Modou Ndiaye la ak sëñ Mansour Ndiaye ndax lépp loo xam ne amu doon fi ñu ko doon def ci ay sabar ak dëkk xale yu tuuti parental yi ñiy boot ñëpp laa ilaaha illallah rek la ñu xam kenn du fi juum ñëpp xale yi yëpp ay julli di jàpp
laa ilaaha illa rek la xale yi xam ñu kontaan si nag bég si suñ xol sedd si sëñ Modou Ndiaye man nag dama koy gërëm di ko sant aw ma payam dama koy bàyyee yàlla ak jëm Rasulullah si kaw si kanam sëñ Modou Ndiaye lu mu bëgg si xolam yal na ko yàlla defal si kattan yàlla ak mbaaxam yal na gàmmu gi dem ba ñu koy langal ba si tool bee si gannaaw si barke yaa Rasulullah tant bi yal na dem ba ëpp ne si darajay Muhammad yéen ñi fi ñëw na yéen waa Sen TV yal na yàlla taxaw leen aar leen sàmm leen jàppale leen defal leen loo xam ne si kaaraanga si àdduna ak alaxira si barke yaa Rasulullah kontaan nañ si moom nag man na dama kontaan si moom ba lépp nag mën ma see wax nee na ndax xol bu sedd dama kontaan tant bi dama si kontaan démb heure bi boo ñëwee si xadara bi sa yaram day daw nit ñi nii lañ doon daanoo di yuuxu di daanu ñëpp di xam fii ndax kontaan ak xol bu sedd sëñ Modou Ndiaye si kanam si kaw si kanam rek yal na ko yàlla fay yéen yal na yàlla taxaw leen man nag mënuma wax loolu laa si mën a wax xelam doom yal na yàlla taxaw leen aar leen sàmm leen lépp loo yaakaar si waañ bi lépp a ngi fi nekk lépp a ngi fi ñu ne ñu ngi koy war a taxaw xooluñ naaj bu tàng xooluñ naaj bu sedd xooluñ dara dañuy waranteeru rek pour barkeem si daraja Rasulullah yàlla moo ko def kon ne dañ ko koy nangul kenn mënu si dara yàlla rek si kaw si kanam ku ko bañ moom la ku ko bëggit moom la sama xale fii la nekk di jàng si moom mu ngi ne léegi day wàcce kaamir ma kontaan si am si mbég sedd ko billahi wallahi taala di ko ñaanal yàlla rek di leen ñaanal yàlla alhamdulilah rabbil alamin am naa suñu laajte bu mujj rek ku wax programme wax ay gan nan ngeen fas yéene dalalee seen gan ñi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw ci dëkk bi gan yi kay moom fas yéene yéen a taxaw leen nañu lekk naan tëdd ñu wàcc lali jox leen ñu tëdd wàcc néegi génn suñu néegi jox leen ñu tëdd ndax gan da nga koy teral ku ñëw fekk si la da nga koy teral li mu bëgg nga defal ko yow nga seet li nga xam ne yow moom nga yellool nga defal ko te yàlla tax wala yàlla ak gàmmu gi kon nag looloo tax nag ñu def ko soobee yàlla loolu lañ fa séenee dinañ lekk dinañ naan ndax lekk yi doy nañ bari na boisson yi bari na ndox yi bari na kenn du fi manqué la dara mosta am nag depuis bañ ko commencé ba tey dara mosu fee manqué lépp jàmm ak salaam rek lañ koy defee te loolu la ñuy ñaan yàlla nag si kattanu yàlla kenn du fi yàq dara soobee yàlla. jërëjëf yaa booy ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon mbokk Noreyni TV mu ngi noonu ñu continuer programme bi rek jàllaat ci yeneen nit wala ci yeneen waa dëkk bi wala ci yeneen ruq yëpp incha allah. waaw kay ñu taxawal ki nga xam ne mooy Serigne Pape Sassy Ndiaye di doom si Serigne Modou Ndiaye Diomkhel Serigne Pape ñu ngi lay ziar bu baax di la bëggee di la ndokkeel ci bés bi ñu ñëwoon fii rek ci waañ mi fekk la fi ñu bëggoon laa laaj ci mbiru programme bi nan ngeen di mën a dalalee nan ngeen fas yéene dalalee seen gan ñi nga xam ne ku wax programme rek dafay wax gan ñi dañ ci fas yéene ñëw ñu bëggoon la laaj programme bi nan ngeen ko tëralee en tant que doomu Serigne bi nga xam ne tey bokk ngeen ci ay loxoom ñu nga xam ne lu bëri day jaar seen loxo wala lu bëri programme yu bëri yéen a koy gérer ñu bëggoon laa laaj rek ci mbiru programme bi nan ngeen fas yéene tëralee programme gàmmo gi rawatina li nga xam ne mooy xewal yi berne yeeg lépp ak nu ngeen dalalee gan ñi. waaleykum salaam wa rahmatulah sang bi ñu ngi delloo ziar bu baax di la wàccee sa wàccuwaay di am kontaan torop ci li nga xamante ne nii yaa ñu koy laaj ñu sawar cee tontu. ndax programme bi nekk na la nga xamante ne nii waaw waxtu wu jubee rek dañuy ànd ak kontaante loolu nag kenn rek a ko waral muy Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Seydi El Hadji Ndiaye nga xam ne lépp luy réer fii gannaaw yàlla moo tax muy réer waaw te damay wax toujours ne indiwu fi diina waaye lam fi def ci diina moom kese moo ko fi def di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ànd ak ngërëmal yàlla ci barke Serigne Fallou waaw li nga wax nag ci programme bi waaw nii rek lay tëddee ñun ay taalibe lañ te taalibe la ñuy doon ba faw waaw topp suñu sëriñ mu topp sëriñam di Cheikh Mouhamadou Mansour waaw di ko ñaanal yàlla teraanga àddina bu àjjana waaw yàlla mën na ko yàlla def waaw ni nga ko gisee noonu la demee waaw fi mu nekk nii daal ñu ngi fas yéenee dalal gan yi waaw di leen teeru képp ku ñëw tamit ñaan nañ yàlla ni nga yegsee ci jàmm ñu ngi lay ñaanal yàlla nga dëll noonu ci jàmm ak salaam waaw dalal gan yi may leen ñu lekk may leen ñu naan gën a néegi jox leen wàcc la ni jox leen ndax kat suñu kër Serigne muy Cheikh Mouhamadou Mansour boo fa demee loolu nga fay fekk te Serigne Mansour day wax ne la nekk Saloum moo nekk Sine kon nag ñun buñ ci jàddee lu tolloog tarfatal ay ni wàcc nañ yoon yi te buggu ñëw wàcc yoon ñu ngi bugg a topp ci tànk Serigne bi nga xam ne ni mooy sang bu tëdd bi xanaa rek di kontante di ko xaar ñun ñëpp di ko teeroo mu yegg si ci gàmmu gi
waaw tasaare fi comme na mu ko daan defee rek. Alaaji Sëriñ kontaan nañu bu baax. incha allah xam naa lu jëm si mbir programme tante bi nan ngeen ko programmé programme tante bi kañ la activité di commencé ak ba fi ñu jëm ci fajar yi nan ngeen tëralee programme boobu noonu. waaw mu ngoog programme bi ni ñu ko tëralee mooy fi mu nekk nii gannaaw ñu ngi toll ci waxtu xiwlu bu ñu xiwloo ba pare fas nañ yéene mottali kaamil yi suñ ko mottalee tombé takkusaan di wàcc ñu pare dem ci cérémonie officielle bi waaw nga xam ne ni kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp danañu mun a ñëw ñu waxtaan ak sëriñ bi di taalibe Cheikh Mouhamadou Mansour Serigne Mor Ndiaye Jamxal yàlla na fi yàgg lool ànd ak ngërëmal yàlla. su ko defee bu waxtaanee ak gars yi autorités yi boo ñëpp pare tombé reer yi pare ñu dal di ñaan delluwaat ci kër gi fas yéene defar reer yi nit ñi reer naan dallu bu baax a baax a baax a baax toog nag xaar sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Mansour nga xam ne moom mooy borom faj jaamu yi nga xam ne moom fépp fu mu nekk rek sant yàlla su ko defee nag moom waxtu wu ñëwee moom ñu tàmbali gàmmu gi rek waaw mu nekk ci rek nam ko daan defee nekk rek boobu soob yàlla noonu daal lañ ko fas yéenee defee. jërëjëf xam naa suñ question mujj rek yaa ngi ànd ak Noreyni TV ñu fas yéene ànd ak yéen ci gàmmu gi yëpp fi ñu ko dooree nii ba si ngoon si li nga wax yëpp ñu fas yéene ànd ci ak mbokk internautes yi nga xam ne Noreyni TV moom këru diine yëpp la fi nekkal. waa kër Serigne Mansour Ndiaye moom dafa yaatu. fii si la bokk kon fii suñu waa kër la. kon lan ngay wax Noreyni TV ak lan ngay wax mbokk internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. waaw Noreyni TV moom li ñuy wax bët bu set moom la ñuy nekk di wax rek xanaa di ñaan yàlla lii nii dem ba jur yu bëree bëri ndax loo gis rek commencement boo gis ci benn lay njëkkee te Noreyni TV nekk na li nga xamante ni tey dafa noppal ñëpp. noppal na ñëpp ndax tey lépp lu xew Noreyni TV taxaw na ci taxawaay bu rafet da nga tëdd sa néeg di seetaan Noreyni TV toog sa néeg di seetaan Noreyni TV loolu yëpp nag seen taxawaay yéen ñii ku ci mel ni Alaaji Sëriñ seen taxawaay yéen a koy toppatoo di taaral bés yi waaw nga xam ne lépp lu sëriñ bi wax ak njaboot gi rek ngeen sànni ko Noreyni TV jaamu yàlla yi jëriñu ci waaw ndax ñoom lépp lu ñu wax rek njëriñ la waaw kontaan nañ ci bu baax. jërëjëf kontaan nañu bu baax jërëjëf.